salaamaaleykum mbokk yi di leen nuyu bu baax di leen ziar tey ñoo ngi fii Darou Salam Naar ànd ak yéen site internet bi nga xam ne mooy Aqsa TV BM tey nag ñu ngi jokk ngir fas kii ne waxtaan li nga xam ne nii ci wàllu ndox mi Flex'Eau gis nañ ne askan wi ñu ngi jooy ngir facteurs yi nga xam ne daa seer ñu bëri nag ci borom kër yi ñu ngi wax ne facture daa seer ba tax ñu jóg tey ngir dem ci ñoom ñu ñaxtu loolu noonu kon Baye Sall topp na dox nañu ba fekk nga xam ne ab jëwrin mu ngi mel ni borom kër la ab Baye Fall la Cheikh bi ñoo ngi lay ziar bu baax. tey dañoo ñëwoon fii ci Darou Salam Naar maanaam di leen laaj ci wàllu facture yi ndox bi dégg nañu ne borom kër yu bëri ñu ngi ciy joytu maam facture yi seer yi sëñ bi loolu noonu yow lan nga ko gisee maam sa facture yow. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw facture yi moom dafa mel ni nit ñi ñu ngi koy jàmbat xaw naa am problème de man 2000 laa doon fay. waaw wala 1750. 1750. waaw mais weer bi weesu nii maa ngi fay 9000. weer bi weesu nii. waaw mais nag damay roose waaye xam naa li may roose moom xam naa facture bi moom warta mën a àggu foofu moom. waaw 9000 daal lañ ma facture. jàpp nga ne daal li nga consommé ci ndox àggul 9000. àggul 9000. waaye nag foofu moom wax dëgg yàlla weer wi yokk na moom ndax damay roose mais 9000 lañ ma facturé waaw. mu mel ne nag ay jamono dañoo gisoon ne forage bi daa mel ni daal waa ñoo ko yorloon seen bopp. waaye jàpp nañ ne dañuy dem ba ci kanam lu mel ni wàllu état teg ci seen i loxo. booy borom kër yi bëri génn di joytu facture yi seer yi. yow nag dégg naa say wax nga ne da nga naan fay ba 1700. ay 2000 francs. léegi nag moom bañ la ko commencé jox facture yi yu seer yi depuis quand la weer yu wees nii la wala jamono yu weer. waaw weer yu wees nii la. weer yu wees nii la waaye forage bi dëkk bi yoral ko seen bopp ak gouvernement yoral ko seen bopp ñun ci suñu bopp dafa mel ni dañoo organiser wul pour mun a yor dara ñun ñoo organiser wul pour mun a yor dara ndax dafa mel ni ñun lu ñu yoroo suñu bopp rek loolu day fayit day deltu ginnaaw parce que man ba ma sañcee sama kër 2018 laa fa sañci ba ñu diiree maanaam ma xëcc robinet bi ma fay weer lu toll 9 mois wala jàpp 10 mois benn bis damaa toog rek ndeke gars yi ñu ngi wootee réunion ci forage bi. mos nañuy woote réunion ci forage bi. waaw dañ xam nga léegi ba léegi dana am waaye dañ daan woote yaakaar naa bu weer dee dañ daan woote. léegi ba ñu wootee réunion bàyyi laay moo nekkoon président bi yaakaar naa. waaw daal di may woo téléphone. ma yor mu ne ma sëñ bi na nga def naka yitte ñu jàmmalante ba noppi. mu ne ma yow da nga fee nekkul da ngaa tukki wala déet. ma ne ko man de maa ngi ci dëkk bi maa ngi sama kër. mu ne ma fayu ndox gi kay lañ doon wax yow dafa mel ni gëj ngaa fay de mu ne ko man gëj a fay. mu ne ma waaw dafa mel ni gëj ngaa fay. mu ne ko déet man weer wi weesu fay naa di man mosuma yore facture ndox. mu ne ba nga foofu maanaam ba nga defee robinet bi léegi mën na 10 mois. waaw te ñaari yoon rek lañ gis ne fay nga ko waaye si des fayoo te man maa ngi fay ñi may jox kii reçu. waaw dañ may jox facture. ma xam li ma war a fay ma fay ñi may daggal reçu. léegi nag kay dagg reçu ba ay faux reçu la yore. yaa ngi dégg wax bi li ma bëgg wax mooy ñun dañoo organiser wu. léegi mu jël ay faux reçu di encaisser sama xaalis di ko lekk dugalu ko ci forage bi di ma jox di ma signal ay faux reçu di ko def ba waa forage bi woo ma téléphone di ma fayeeku. boobu jamono boobu ñun ñoo yoraloon suñu bopp. ñun ñoo ko yoraloon suñu bopp jëloon ay ñu contrôlé yu demee noonu ak ñi denc xaalis bi yooyu. waaye njortu woo ne comme maanaam li ñu naan def noonu moo tax wàll état teg seen loxo. akasaa yakun léegi nag comme xam nga état it nit ñi maanaam bu fekkee mënuñoo formé wu organiser wu ba mun a def lu jub. léegi nag li nekk say loxo te askan wi bokk ko état da koy jël teg ci loxo yaa ngi dégg wax bi parce que loolu mooy suñu ndimbal maam fii ak ñu ngi koy yoroog suñu bopp dañuy dem ba forage bi day taxaw tey bu pompe paanoon te ñu ciy liggéey ñi ngi lekk léegi ñun dañuy dem rootaani yàgg nga ko fee gis dañuy dem ay siin takk ay sareet ak seen mbokk yi nekk kër ma dem di la duyal ndox di la indi lak waa kër ku nekk waa maa boog nangam xam nga loolu boo xoolee gëj na fee am sax loolu gëj na fee am. loolu moo tax ñun ma bëgg laa nettali cas bi nu mu demee léegi lu toll 9 mois yoo xam ne ñu ngi ma koy encaissé di ma fayeeku di ma jox fóoro si ba noppi xaalis bi duñ ko def ca kees ga
léegi man ma nekk ci biir rek di yaakaar ne fay naa waa forage bi jàpp ne man fayu ma te fekk man maa ngi fay. macha allah kon mbokk yi sama caméraman kon dégg nga kii ni mu ko waxee noonu dong la demee kon da nga may topp ñi dem xool beneen élément boo xam ne dinañu mën a argumentel lépp ci biir loo xam ne wàllu forage bi. dëkk bi fi la dëkk yor ay soxna ak ay borom ay njaboot mel nag borom kër la Cheikh bi ñoo ngi lay ziar. tey dañoo ñëwoon maanaam di dox ki ngir information yi ñu dégg ci dëkk bi muy wàllu facture yi nga xam ne facture ndox mi muy mel ni Flex'Eau dañuy yore facture yoo xam ne dañ koy jox borom kër yi mel ni daa cher am na jamono daa ministère woon te jamono ji bëri na borom kër yoo xam ne ñoo ngi joytu ci loolu noonu yow loolu nan la ñëwee en tant que. waaw Baye Cheikh ni nga ko waxee noonu la. facture yi cher na lool ndax dund nañu ko. dégg nañ ko. ndax foo toll loolu mooy wax bi ci dëkk bi. ak diwaan du ma wax sax dëkk bi ndax dëkk bi forage bi dëkk yi nga xamante ni ci la bokk ci forage su Darou Wanar rek ñu ngi jàmbat facture yu cher yi. kon am na dëkk yoo xam ne ci ndox forage Darou Salam Wanar li ñu naan. waaw am na fi mel ni Darou Salam Wanar. ci forage su Darou fu mel ni Wanar gu mag. ci forage su Darou Wanar la. fu mel ni Kër Kune Pël. ak Kër Kune Olof. yooyu ci forage su Darou Wanar la. fu mel ni Neema. ci forage su Darou Wanar la waaw. dëkk yooyu daal ci forage Darou Wanar la. mais gis nañu facture yi dafa seer. lan nga wax ci wàllu facture. facture yi moom seer na lool boo xoolee forage bi depuis ba mu duggee ci état ak léegi. su ma yeboon ne dañuy wax ne état dañuy dimbale nit ñi waaye dimbale wuñ ñi ndax boo xoolee forage bi muy nekk ci suñuy loxo. foofu la forage bi facture yi gënoon naa yéwén ci ñun. gën a yéwén comme ci la gën a naay oyofee daal waaw fi la gën a naa mooy seere ndax fu ne facture yi moom kër goo fi dugg ñu ngi koy jooy facture yi seer na macha allah ëpp na daal waaw. te yéen jàpp leen ne maanaam li ngeen di consommé ci ndox teewul nekkul ne moom la leen jox ci facture. ngeen yaakaar déedéet ndax boo xoolee tey jii fu mel ni dëkk ba nga bii ma dëkk tey ci Darou Salam Wanar source koñ ba nga xam ni fa laa dëkkoon ci jàmm gën benn robinet moo neexoon ca koñ ba. boo demoon Minna benn robinet moo fa newoon boo newoon Kër Maali gi benn robinet moo newoon ci digg dëkk ba ak boo demee Ngéej benn robinet moo newoon ci digg dëkk ba ñëpp daan daje lu ëpp juróom fukki kër daan daje ci benn robinet fu mu mel ni jàmm gën nag dama ci am lu profil yu leer jàmm gën gi ma dëkkee boo xoolee forage bi maami jëwrin ji moo ko yore woon robinet bi ku ñëw am maire ci ba boy boo dëkk ba suñ koñ lu mu dee am na fanweeri kër yu ko toll war na koy toll ñëpp ci benn robinet lañ daan roote te luñ daan fayeeku liñ daan fayeeku fa liñ daan indi facture bi daanoo romb 60 000 te fu mu nekk nii boo xoolee dëkk kër gu la ci gën a néew lu mu deeree dana fay facture ndox 10 000 francs te loolu maa ngi dégg ñu koy jooytu bu baax a baax beneen bi nga xamante ni nag am naa ci loo xam ne nii métti na ma it forage bi ba mu duggee ci loxol état ak léegi ñu ne képp koo xam ne da ngaa bëgg robinet da ngay fay fukki junne ak juróom-benn loolu laa xamul fan la tegee. maanaam ku bëgg robinet ku la def demande. da ngay def demande. waaw fay. ñu ne fukki junne ak juróom-benn. 75 000. wala fukki junne ak juróom-benn. 80 000 ngay fay. ngay def demande dara mën a xëcc robinet ci ni ma ko déggee man nag defuma ko waaye dégg naa ay nit ñu koy wax ñu ne léegi képp ku ci bëgg da ngay dem nga def demande te loolu lañ lay laaj su ko defee ñoom ñi jënd seen i teewoo doon lay may autorisation nga dugal man loolu laa nag dama ko dàq ndax tey jii ku mel ni Baye Cheikh yow mii di wax man tey bu fekkoon ne tey da ngaa yor sa kànkaay yére ma ñëw su ma neexee ma am sama 15 000 francs na la téyel ma nga jox ma teewoo ba mu doy ma dem maa ba xoo ba këri Cissé na ko kaay nga monteel ma ñu waxaale mais léegi ñooñu ne léegi donc bu doon ñetti mètre sax da ngay fayloo bu doon fukki mètre nga fayloo loolu daana tegoowut ci yoon. loolu pour gaañ askan wi la amul limite comme maanaam tey bu dee 2 mètres ngay dugal lu toll ak 2 mètres. waaw ba tey 80 000 ngay joxe. dem demande. waaw demande bi fan nga koy defee. loolu nag nañ ne demande ak Kaffrine la. Kaffrine lañ waxee na lañ koy defee. loolu itam dama ci am information boo xamante ni dama ko toog laaj ko ku yëngu ci wàllu ndox mu ne ma la ma ne ko loolu de nit ñi mënuñ ko. loolu moom nit ñi mënuñ ko ndax boo bëgg a dugal robinet nga ne da ngay fay fukki junne ak juróom-benn ak fépp foo xamante ni fa nga bëgg ndox ma dem loolu bari na ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ Xawsu kon Baye Sall da nga may toppaa rek ñu daal di dugg ci dëkk bi xool askan bi ba tey di leen fàttali ne ñoo ngi ànd ak yéen chaîne bi nga xam ne mooy site internet Aksad TV BM di leen siyaar bu baax yéen ñi nga xam yéen ñuy topp saa su nekk ñu leen jox information Baye Sall topp ma ñu dem ci askan wi laaj leen ba tey
daa mel ni doxaat nañu ba gis benn élément boo xam ne fii ci dëkk bi la dëkk jëwriñ ñoo ngi lay ziar. waaw maa ngi sant bu baax. tey nag dañoo ñëwoon fii dugg ci biir Darou Nar xool ñi nga xam ne ñooy borom kër yi dañu dégg ci wàllu ndox mi ne facture yi daal dañoo seer lool ci borom kër yi ba tax borom kër yi bëri ñu ngi dugg ñu ngi dégg ñuy jooy ci fàllu wala facture yi nga xam ne dañoo seer yow facture yu nan la ñëwee. waaw métti trop de moom wax dëgg yàlla ñëpp a koy jooy benn ci man mi nde maa ngi pàkk boo xam ne daanaka ñaari garab laa ci roose waaye liñ may fayeeku fii sa 7500 9250 ba def nañ sax bon de coupé boobu noonu maanaam daanaka 2000 kon 10250 moom la dama ci jox waa ji sax 2000 francs mu des mu ne 7250 su ko 7250 waaw moo ci des waaw léegi fi ni man bu ma ko woowee laaj ko def na ma léegi après naa fexe su weer bi dee ma fay ko parce que xam nga comme nu may liggéey nii liggéey seen waaye waaw waaw kay wax dëgg yàlla daanaka chaque mois nga mën di fay léegi mois bi mën na ñëw ñoom seen mois bi ak mois seen waaye dafa utee fi ne xam nga weeru tubaab dee na te ñun fi ne ñun suñu heure bi ñu war a fayee ko jotu ko waaw léegi fi ne nii daanaka problème la ci man xam nga maam nit ku nekk daal na xool sa bopp fi ne tey su ma ñëwoon di jël sa yëf di la nax mais mën nga xam du la neex waaye doo ci mën dara. dëgg la waaw affaire bi noonu la demee. waaw dama dégg tamit say wax nga maam bon de coupure ba mu nga wax. waaw daa mel ni balaa ñu la coupé dañ la muñal lu mat 2 mois wala 3 mois loolu boo ko déggee maam ngi mel ni yow fayoo woon mois yi nga xam ne wees na. waaw daloon na ma de ma lijjanti ko waaye boo dafa fekkoon ma génn. da ngaa génnoon. waaw xam nga maa wax dëgg yàlla loo doon ouvrier yàlla mun na def nga mën a liggéey waaye liggéey moom maam métier sens la. dëgg la waaw léegi après bu fekkente ne da ngay taaba tey nga mu dox ëllëg du dox yeneen affaire yu demee noonu moo tax mu dal ba ma kayitee ba ma ko waxee dama woo boo maa ngi sec rek kon mbir ki laan bi ma waxee dama ko ne comme que noonu la demee na nga ko coupé parce que man liggéey jàmbur laa yor mënuma wàcc ñëw di bàyyi liggéey bi di ñëw mën na ma indi problème mënuma waaw kon nañ la bàyyi ba nga wàcc ba wàcc da nga ko fay wala ndax doo ko fay ma ne ko loolu ba tey leerul parce que xawuma ko kii bi facture bi ñaata la mun na 9250 comme li ma la waxoon noonu waaw léegi ba ma ñëwee xool boo sa wax dëgg yàlla maa ngi 9000 yu teg waaye su ma ko joxee mën naa am problème mu xaalis si kër gi. facture bi 7500 am na ci 7500 2 fois 9250 benn yoon. dëgg la waaw te koo xam ne daanaka day. taaba rek facture day gën di augmenter. waaw day gën di yokk wax dëgg yàlla métti na te ñaari garab laa ci kii kër yi nga xamante ni tey ay nit ñaa ngi fi di sangu di naan di lekk da si togg da ci lekk matul lool man loolu laa ko wax ma ne ko wax dëgg yàlla mun naa ma ne ko man xam naa daa benn ngeen juum wala ndax kon compteur bi am problème xam nag nu mu demee waaye day na waar daal métti na. jaajëf ñu ngi lay jaajëfal bu baax sëñ bi kon Baye Sall da nga may toppaat ba tey ñu dugg si askan wi ci mel ni Darou Salam ndax dugg ci biir xool yeneen i élément ñi daal di ñu ñaxtu ci loolee noonu factures yi seer yi Baye Sall topp ma sama cameraman Baye Sall kon dañoo dox ba yegg ci fi nga xam ne mooy forage bi ku ñu taxawal ni nag di yëngu ci wàllu forage bi daa mel ne am na poste boo xam ne jox nañ ko ci muy liggéey ci mbirum forage bi nekk fii Darou Salam Nar mi ngi tudd Serigne Babacar ñoo ngi lay ziar. ñu ngi lay delloo ziar. tey nag dañoo ñëwoon fii di la laaj en tant que yow mi nga xam ne ni yaa nekk ci wàllu forage bi di ci liggéey fii ci dëkk bi ñi lay laaj askan wi gis nañ ni ñu ngi jooy facture yi nga xam ne daa cher trop ñu bëri nag dañoo jàpp ne maanaam ci ñu jiite forage bi ñoo waral facture yi cher yooyu noonu dëkk bi nag borom kër yi bëri ñu ngi génn di jooy loolu noonu. yow mi nga xam ne yaay liggéey ci forage bi soxla nañ say maanaam leeral Babacar ñu ngi lay déglu bu baax a baax askan bi tam ñu ngi lay déglu ngir nga leeralal ñu yooyu noonu lan moo waral facture yi seer yi. mais c'est normal maa ngi nuyu yéen ñëpp comme dëkk bi li nga wax noonu jooy bi am na ñoo xam ne sax xëy na ci sama kaw lañ jëm mais fekk sax loolu moo war a mën a ne ndax man lañ gis man lañ xam te aussi it maay dem ci compteur yi mais affaire liggéey boo gis bu nekk daa am na muy doxee. man li nga xam ne mooy sama wareef man téléphone lañ may jox ma ñëw ci compteur fekk fa la ma fa fekk photo ko bind ko ci téléphone bi photo ko envoyé loolu laa ci am bu loolu jàllee ñoom ñooy defar seen facture benn ñu xooma ma jëli wala ñu yóbbante
wala nu ñuy def bañ jot ci. maam da ngay photo compteur bi yónnee leen ko ñoom ñu defar facture voilà. bi passé nii sax yaakaar naa doomu moo tamit moo ma ko indi fii la ma fekk suba teel na ma sa facture yi ñëw na. fañ koy defaree moom du ma koy fekkee man. mais compteur nag maa fay dem. su ma ñëwee sa compteur bu ma fekkee ci misaal 100. ma bind 100 boobu ci téléphone bi ak sa tur photo envoyé ba réseau bi yëpp jeex ñi defar facture yi jox ma yóbbu. askan bi nag am na ñoo xam ne ñi ngay coow loo xam ne seen coow yi wax dëgg yàlla du niñ koy waxee du koy demee. parce que da ngay amee facture mu nekk ci yow ñetti weer yooyu buy ñëw fokk dañ koy gonfale parce que 3 mois yëpp dañ koy wàccee ci suuf ñu ci bëri nag duñ koy waxee noonu sama facture bi nangam la ñuy def rek nëbb ko wax jóg rek ñuy wax. am na ñoo nag seen facture dafa seer loolu dëgg la mais bu erreur amee da ngay jël sa facture numéro vert mu ngi ci téléphone bi mu ngi ci facture bi mais des fois nga woote doo jot mais yoonu Kaffrine moom ku nekk xam na ko. ku nekk xam na ko léegi bu fekkee am nga facture mu am problème mun nga jóg nga dem si ñoom ne leen man de sama compteur bi photo naa ko mais facture bi moo seer ak man. léegi may ñëw pour laajte. nga yaakaar ku am problème mëntu ñëw ci yow pour nga régler ko. mën naa ko régler comme ndax li ma fiy régler bëri na mais am na yow moom mënu ma ko régler. maanaam yow wàllu contrôle rek ngay liggéey. waaw wàllu contrôle lay liggéey mais am na yow mënu ma ko régler parce que li tax mënu ma ko régler mooy comme li ma la wax am na ñoo xamante ne li ñuy coow seen contrôle boo doon dem ba Dakar it mëntu régler wu. am na ku nekk wanaar gu mag ñu ngi ko bindal téeméeri junne fukk yu teg def na nu ne mënul Guinée la jógee pour ñëw régler loolu ba fi ma taxaw ne de wax mënul régler. lu waral loolu moom lu waral loolu ñoom ci ñoom la parce que compteur bi moo ko lakk depuis daaw laa leen commencé wax seen compteur bi am na jafe-jafe déggaluñ ma ba affaire boobu ñëw dal seen ko. waaw mu ngi mel ni kon compteur yi ñooy commencé am problème. waaw dafa ñu am problème. liggéey bi yàgg naa fukki at ak nangam doo ci nekk ñi la ciy def ko gis naa ci lu ne daj naa ci lu ne it nag mais dama la bëgg a xamal ne la su ñun li ñu appliqué mooy su dee ne dafa sa compteur bi lim su ma ñëwee xool ko mu mingoo ak li ci facture bi jàppal ne yaa ko war a fay. des fois nag ñi ñëw indi la facture mu romb sa compteur bi bu facture bi rombee compteur bi loolu erreur la dañ kaa war a régler mais bu fekkee. mais tamit jàppoo ne comme maanaam tey boo demee ba tim compteur bi mën ngaa xam compteur bu am problème ak bu amul problème. waaw. léegi yow jàppoo ne maanaam compteur yu bëri tey seen facture seer nga jàpp ne compteur yu amul problème. non am na yoo amuñ problème. amuñ problème non am na borom kër gi mooy consommer loolu. moo koy consommer am na yoo comme li ma la wax moo indi jafe-jafe bi maanaam facture nga am ko ñetti facture ba pare ñu indil la ko globaliser ko nit yow nag yow nga am problème facture kële basé wu ci sa wax ji yow ne may sama compteur bi nangam mais fekkante ne lim lay gëmloo yow ak li am du benn. mais ba tey tamit da am borom kër yoo xam ne ku ci mel ni day yor benn soxna ak ñaari doomam daan fay ay jamono facture 1000 francs ou bien 700 mais jamono yi gis nañ ne day fay lu mat 9000 francs kooku nga jàpp ne maanaam compteur amul problème wala ci yéen la yéen ñuy compteur. non compteur bi moom mën na am problème. waaw compteur bi. loolu moom mën na am problème. mais man laa de man. képp koo xam ne am nga problème ci dëkk fii moo xam wanaar gu ma ak fu fi mooy teg sama tànk rek. képp ku am jafe-jafe ku ne danaa la wax na la sa compteur bi nangam soo ma gëmee moo ma compteur moo ma kër gi wax rek laa am. soo demee nag ba nga xam ne leneen fekk na ci man damay dagaa sama responsabilité parce que yàgg naa la ko wax. parce que nit ku ne la mooy liggéey war nga koy mën a gëm mais tey ci misaal ngay fay juróom fukk daan fay 10 000 xam nga ne yaa quelque chose am nga problème mais ñu ci bëri dañuy basé wu ci juróom fukk boobu ba duñ la nangoo déglu léegi nag juróom fukk boo ci doon nekk ba xëy compteur bi indi la beneen jafe-jafe 20 000 15 000 waaye seere ko parce que am na lu la nuyu te nangoo la koo na fay dafa am nag ñu ci bëri askan bi bu dee fukk la ñuy wax ñëpp ñaar rek ñoo ci wax lu normal ñaar kese ñoo ci wax lu normal. muy comme li ma la expliqué comme noonu ci compteur yi liggéeykat bu ne gis na lu ne moom demal na boppam Kaffrine 2 fois ci 40 000 li ma lay wax noonu dañ na ko da nga koy fay force xam nga kon loolu boo xoolee contrôle bi la moom voilà loolu daf fi bëri nag daf fi bëri amoon nañu am jafe-jafe man relevé taxul ma moom ndox mi taxul ma moom compteur jàmbur taxul ma moom kër ak jàmbur man relevé rek laa am droit. foofu laa yem mais ba tey tamit gis nañ ne am na ñoo xam ne nee nañ seen compteur da am loo xam ne yokk nañ ko ci lu ndaw loo xam ne xamuñu ko lu ci mel ni dañuy gis lu mel ni big bëla nekk ci suuf. big bëla waaw ñu encadré ko. non encadré boobu foo ko gisee. loolu foo ko gisee ku fayoon la ku mel ni Saliou miy def nii mu fayoon affaire bi ñëwaat. loolu du entre man ak moom entre kii encaissé xaay bi war koy dugal te dugal ko foofu la nekkee mais man du tere damay xam ne kii fay na moom encadré ko noonu la demee. mais dañuy ñëw si bon de coupeur bi
tey nit ki balaa nga ko coupé moom ñaata mois nga ko mën a muñal pour couper ko. 2 mois kay la loi am moom ci seen loi ñoom. 2 mois 2 mois mais am na facture yoo xam ne daa mel ni gis nañ ci 4 mois. waaw. ñu andi leen bon de coupure kon daa mel ni kon ñu leen di muñal wala. non loolu boo ko gisee ci wàllu xam nga des fois fii pour nga gis fi coupé kat sa rare la. mais li loi def rek laa la wax mais du par 2 mois rek loo kii ñëw mais li loi def. 2 mois lañ la may. 2 mois lañ la may. mais yéen da ngeen di dem ba 4 mois. waaw danañ fay dem. dëgg la mais loolu la loi bi tëral moom. te su ñëwee itam li loi tëral bu duggee sa kër xaay baa ngi wala mu coupé la mais nag comme li ma la wax ci njëlbeen bu fekkee dafa war a am 5 jours war nga ko mën a ñaan mu war laa mën a may ndax ñun ñëpp julli lañ sénégalais lañ ñoom moom ndox mi du dëgg léegi boo ñëwee nga ne ko yaa ngi fi ba kañ mu ne la maa ngi fi ba heure tel nga ne ko damaa bëggoon nga may ma balaa boobaa ma lijjanti jox la du tere nag mooy moom da nga ko fay mais normalement war na laay may moom itam ba du la coupé noonu lay doxee. léegi képp koo xam ne am na problème kon mën na ñëw ci yow nga réglé ko problème compte boobu noonu. waaw su ma gëmee. ci kaw mu gëm la. waaw mu gëm ma. mun naa ko réglé. daa am ñoo xam ne gëmuñu la. non non am na ñoo xam ne gëmuñ kenn sax gëmuñ seen bopp sax waxuma la ak keneen. waaw. dëgg la loolu am na. kuy mën a wax ba doo fay ndox mu seer amul. maam contre 3500 kon day gaaw yàqu. non non li muy daw mooy bari. parce que mbiru Sinwaa la. li muy daw mooy bari. mooy bari. kon contre bi ni mu gën a seeree gën a original. gën a original ci yow. nu mu gën a seeree gën a original ci yow. mais ba tey am na contre yoo xam ne comme ni nga ko waxee noonu maam du seer ba pare da ngay dem fekk mu taq rëpp tilim. waaw léegi mais ba tey nga jàpp ne maam poussière boobu noonu. léegi loolu su tëqee ñun dafa am nu ñuy wax bu fekkee compteur bi dafa tilim. boo demee defal nii loolu borom liggéey bi moo la ko sant. soo demee fekk ñi tëj kër gi. defal nii bu dee mun nga dugg ci kër gi mais mu ngi ci it walla ba. defal nii yooyu yëpp prévoir nañ ko ñun amuñ ci benn problème lépp loo xam ne ñun ñu ngi ko ci def dañu ko sant. ñun amuñ ci benn problème tey bu ñëwee fekk sa compteur bi tilim am na lu ñuy sant pour ñu def la yow bu ñëwee fekk nga tëj sa kër leen sant pour ngeen def ko ci compteur. waaw non loolu moom après rek la léegi bu ñëwee fekk nga tëj sa kër dañoo ñëw lañ ñuy wax ñun loolu la ñuy def dem bu ñëwee fekk nga mu nekk ci étoile bi nga tëj ne mais tëjuñ kër gi lañ ñuy wax loolu la ñuy def dem parce que lu nekk lu ne ñun dañ koy photo ñoom buñ pour ne nii tey bu ma ñëwoon sa kër fekk nga tëj ko su ma ñëwee bëggee dañu xam ne yow da ngaa tëj ci kër ñoom fañ toog ñoom dañuy xam ne yow tëj nga sa kër ndax Samba mais ne doomu Birane Kane bi mu ko defee bi mu amee problème boobu ñu koy bindal maison ferme bi 40 000 bi mu demee foofu dañ ko limal weer yi nga xam ne dafa tëj këram te amul dara lu mu ci miin. mais itam nga jàpp ne nekkul ne lu muy gën a tax mu tëj kër gi. waaw. léegi loolu après dañ ko ci alamaan ay xaalis bari. waaw loolu ab temps la rek guddul sax. loolu yëpp boo gisee sama classe gii dañoo baaxul da ngay nekk ci biir kër gi di naandal nag yu bari. am fi sax asi maraîchage ba nga yëg ne maa ngi ci terrain bi de relevé nga ub sa kër day am mooy li ma la wax première facture yi am na ñu bëri ñi ngay coow li ñuy coow da fenn la tegewul am na ñoo nag li ñuy wax dëgg la moom laa la wax mais yow boo jubee bul jàpp ne ñoom noonu lañ mel kii day mel nii kële mel na le mbiri mbooloo la léegi nag yow mi ci ne il faut yaay jéem a comprendre ñëpp yóbbuwaale leen affaire bi moo demee noonu waaw liggéey bi moo mel noonu mais wallaahi ansim li ma lay wax nii bu fukk de coow boo seetee seen programme ñaara fa nekk ci norme loolu maa la ko wax fii macha allah leer na nañ kon comme ba tey wàllu contre bi da nga ne contre bi nu mu gën a seere gën a original ci yow mi utiliser ndox mi voilà waaw mais nga jàpp tamit doo ko gën a leeralal askan bi mën ko xam bu baax askan bi ñoom ñëpp xam nañ ko de lu baax sénégalais moo bëggut a sonn tey nii boo demoon da jënd benn mbir ñu ne la bii junne la bii juróomi téeméer la bu juróomi téeméer bi ngay jël man mii noonu mais leer na la bu junni baa gën bi nga jël sénégalais moo mel noonu mais matériel boo jënd bu la gën a cher moo la gën ak bu mën a doon nag. kon contre bi bu gën a moins cher maanaam day daw lu bari day consommer lu bari. day consommer loolu kay moom amul sax ma dem ñëw day consommer. mais fii am na ñoo xam ne compteur yi 3500 lañ monté. dafa pare nag bu ñu paree duñ ko wax dañuy toog ci mbedd mi fu ne ñuy teg tànk di wax di dem. contre bi gën a baax nit dafa doon loo xam ne nit mënoo nekk ci nit ñi di liggéey ak ñoom di xaawi sutura doomu aadama loolu mënul ne. dëgg la. toog naan diw nangam yow mi nga xam ne yaay liggéey ak jaami yàlla yow yaa am sa bàmmeelu biir xam carrément kenn ku ci nekk li muy dund loolu sa digganteeg yàlla la du yàgg digganteeg jaami yàlla ndax yàlla léppam ci jaami yàlla yi la nga nekk ak ñoom bët bu sedd leen xuñ ñi wax dëgg yàlla sëñ bi loolu rafetul te am na yoo xam ne li ñuy coow da ngay dégg carrément xam ne waa ji nekku ci norme mais doo ko wax da ngay bàyyi ci biir ndax yaa ci nekk yaay liggéey yaay seere yëpp moom bu nekkee da waxee nit ñi di wax yàlla xam na moom foofu rek nga koy teg mais du leneen. mais ba tey tamit man dama dégg loo xam ne daa mel ni tey boo doon jënd contre du yomb ndax jamono daa mel ni am na ñu wax ne boo amaan 15000 francs
mën nga dem tànkee yére bi nga daal di dugal robinet mais jamono ñu toll nii dañ daa am lu ci mel ni wàllu demande te balaa nga ko def da nga fay 80 000 ñoom ñooy ñëw dugalal robinet mais dem nga jàpp ne est-ce que dina yomb ci ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw. non du ci yomb mais loolu amul logique de ku la wax 80 000. dafa am foo yem muy 80 000 am na foo boo fa demee ay 200 000 am na foo boo fa demee nangam et cetera nu mu gën a kiyee rek noonu la egg monté du 80 000 kese. maanaam 80 000 bi li ko indi mooy comme moom nekkuñ ne da ngay dem fay ko nii ñu door laay nattal non non 80 000. boo ko joxee normalement dañ la war a dugal robinet 80 000 ci misaal. soo joxee robinet 100 000 dañ laa war a dugal robinet 100 000 ci kenn ku ne ak sa dimension. nu mu toll kenn ku ne ak li nga joxe. noonu la demee yow combien de mètres ngay gas pour mu dugal robinet. yombut ci askan bi mais askan bi ñoo tax loolu ñëw. yombut ci ñoom nag mais loolu moo tax looloo tax mu ñëw. maanaam askan wi ni ñuy jëfee. ni ñuy doxalee waaw. parce que tey yow mun nga jékki-jékki dugal sa robinet. au lieu que nga wax releveur bi. wala nga wax ko keneen mën nga toog rek yow nga mën a dugal yow nga xam ci affaire bi dara dem jënd say bagage ñëw dugal am na étoile la tey boo fa demoon ci première ba ay ñi ngi dugal robinet te mënoo fa dugg wax ndax waxuñ la ko dañ cee xam dara rek dugalal seen bopp xam nga baax li ma wax loolu xam nga kon li ñëw nii askan bi la waaye ak lu mën a xew rek bis mën naa jot solution am mais li xew nii askan bee ko waral ndax ñoom askan bi rek lañ fi nekkal dëgg la loolu rek la mais tim comme tey nga doon dugal robinet di gas lu toll ak 2 mètres kooku xaalisam ñaata la ñaata lay tollool. non loolu fu ne bu la neexee kii ngay demande rek compteur. compteur bi demande bi ñaata la. ah dégg naa ñu ne 35000 la ci lu nit ñi wax. 35000. waaw 35000 ngay am pour demande. waaw léegi da ngay bind sa demande ne compteur rek laa soxla. mais ba tey itam dégg naa ci daa mel ni da ngay dem ba Kaffrine. waaw bu la neexee. bu la neexee nga dem Kaffrine bu la neexee ba léegi nga indil ma bagage yi ma yóbbu rek. ça dépend ci yow rek li ma la wax ca njëlbéen rek soo ma wóoloo. mun naa régler doo dem soo ma wóoluwut yoonu Kaffrine nga ngi nii kenn moomu ko. oto yi kenn moomu ko. dëgg la mën nga dem. képp koo xam ne bëgg na compte rek. kii kon robinet. da ngay bind demande bëgg koo dugal. kon jarul muy dem Kaffrine kon mën naa ñëw ci yow. bu ko neexee. su ko neexee. waaw bu ko neexee. yow mën ngaa lijjanti loolu. ak li ci ñaata demande maa ngi ko fi dugal. waaw. loolu mën na ne waaye nag képp koo xam ne yow gëm nga sa bopp. nga dem rek. am na solo parce que ñun ñëpp sénégalais ñoo moom ndox mi ñoo bokk bureau bi foofu. ku am sa soxla mën nga dugg rek wax même facture sax bu amee jafe-jafe. bu la neexee jarul jaar ci man. jëlal oto rek nga dem ci ñoom direct damaa am problème lu ci nekk nag moom balaa ngay dem na nga yóbbu preuve parce que tubaab du dox ci wax yi neen. dëgg la da ngay photo sa compteur la ci ne. photo bu leer nañ nga boole ko kayit bi nga xam ne da nga ne dafa am problème. nga dem ci ñoom. na leen sama compteur dafa am problème. wala sama kayit bi dafa am problème photo bi mu ngi nii léegi toog déglu. mais seetlu woo ne comme ba tey ba ngeen tegee daan yu mel ni daa métti seetlu woo ne est-ce que robinet yi ñu ngi dugg ni ñu daan duggee. non non duggatuñ moom non non loolu moom duggeetuñ ko. nga jàpp ne maanaam seer gi moo tax. waaw xaalis bari bi tax. seer gi moo tax comme lu ma la wax rek xam nga nit ñi ñoo indi ñeneen nit ñi jafe-jafe loolu moo indi problème bi parce que toog rek dugal sa kër robinet tàggu la kenn toog ñu ne kooku robinet bi dëgg la wala du dëgg wala boo yëgee nit nga ñëw nga hub ngir la nga def loolu daf fi daan am mais biñ defee affaire bi ak léegi foo gas tiwo danañ xam ne fii robinet dugg na fa nit ñi am nañ droit laaj la loolu moo indi affaire bi te fekk yow xam nga ne yow bu doon ne yow xalaatu loolu man xalaatu moo keneen xalaat mais am na ko xalaat ba def ko sonal na la nag sonal ma loolu la mais ba tey tamit am na ñoo xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw foo dem fu ne am na fa bu ñu añee du ñu reer amuñu xaalis dañu yor sa problème mu dépasse tey kooku bëggee dugal robinet ci yan tànk ngeen taxaw yéen ba mu dugal robinet. loo gis lu ne am na social ñoom seen jëm bopp am nañ social boo fa demee nga wax leen sa bopp loolu moom yaay jógal sa bopp ba ci ñoom tey ndég yàlla tere tey boo lakkale woon boo waaxoo dem ba ci ñoom na leen man dama amoon jafe-jafe nangam bu dee sa facture dañoo lakk wala nga waroon a fay sa xaalis lakk et cetera nga dem ci ñoom wax leen ñi gëstu muy dëgg ñoom am na nu ñu lay relancer affaire bi dëgg la ndimbal moom foo dem am na fa ñoom it sénégalais lañ jullit lañ waaw kon képp koo xam ne maam am nga problème mu jafe-jafe maanaam xaalis bëgg a dugal robinet ndax bëri na ñoo xam ne seen i soxna benn soxna la ñu yor seen i kër tey bu rooti day dem fa sori rooti tey kooku noonu bu nar a dugal robinet kon mën ngeen ko si jàppale taxawoo ko ci ba mu mën a dugal robinet fu ne su fekkee xam ne bu ñëwee ci yow est-ce que di nga ko ci mën a lii non loolu moom li ma man mooy ànd ak moom ba ci ñoom mën nga ànd ak moom ba ci kooku moom mënul des gannaaw moom mënul des gannaaw fokk moom mooy dem xamal boppam carrément li xew jarul mu yóbbaale ay preuve ay carte d'identité ak saar yooyu noonu non mën na ko yóbbuwaale sax mais man su boobaa li may man suñ ma laajee ma dëggal mais suñ ma laajul sax mënu maa wax dëgg la waaw macha allah loolu kon mbokk yi yéen a ko déggee noonu
ku ñu taxawal nii di Babacar Sy nekk fii ci forage bi doon ci élément boo xam ne jox nañ ko si benn poste boo xam ne da ciy liggéey li mu wax nag leer na képp koo xam ne am nga problème contre boo ñëwee fii ci moom dina la leeralal waaye wax ci biir waxam mu ne ci kaw nga gëm ko ci kaw nga gëm ko boo ko gëmee nag mën na laa yóbbu régleel say problème waaye képp koo xam ne gëmu ko tim ba tey ci biir waxam mën ngaa dem ba Kaffrine ñu daal di régler problème boobu noonu kon mbokk yi ni ñu ko déggee rek noonu la di leen wax ne képp koo xam ne bëgg nga ci leeral mën nga dugg ci Aqsa TV BM nga daal di tàppe da nga fa gis ay leeral yoo xam ne nii boo ci basi woo yaakaar naa dootu am problème mu contour ba tey tim nañ di xool contour yi ba xam ndax daa am problème wala am problème wax na ko si ay biir waxam ndax da ngay gis comme ni nga ko waxee ne téeméeri junne def naa contour nañ ko ci fee ci wanaar gu mag ak nangam kon kooku problème mu contour la yor borom kër yi ndaw itam peut-être mën nañu yor problème mu contour su ma juumul say biir wax kon Babacar ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax leeral yi am na solo bu baax kon sama caméraman